asalaamaaleykum mbokk internetu Mak TV Sénégal Mak TV international tey ñu gis li nga xamante ne fii si ginnaaw raay gis nañ fi lakk-lakk bu métti mais ñu gis mbooloo mu takku ñu ngi si nga xam ne jàppale gars yi si lakk-lakk bi nga xamante moo fa am gis nañ ñëw ñi nga xam ne garage mécanicien boobu nekk foofu noonu seen ginnaaw ñëw jàpp si lakk-lakk bi nga xamante ne moo fa am mais gis nañu ginnaaw raay jamono jëlee passé ginnaaw ñu ngi doon tuxal kër yi fa nekk mais actuellement dafa mel ñetti kër kese ñoo fa des benn kër baraag moo fa nekk te kër baraag googu te moo lakk bu métti bii nii ñoom ñu ngi ñaan si li nga xam ne mooy autorité yi c'est que réew mi ñu jàppal leen dimbal leen ci yàlla tax parce que am na ay matériels yu bari yu fa lakk ak ci lu tolloog ci koppar. maa ngi lay nuyu soxna si. maa ngi lay fay. tur bi noonu la. Kiné. lan moo war a indi tey li nga xam ne mooy tàkk-tàkk bi war a ci kër gi fi. ñun de nii lañ ci toll xam nga sunu kër yi ñoo sosoo dañoo jekki saay rek gis muy tàkk ñun tamit en tant que jigéen def lu ñu mën génnee suñuy sio ak suñuy bagage yëpp génnee pour fay lakk bi di remercier tamit ku mel ni Palaay tamit bu du woon ak moom tamit làmbaay ñaaw. gaz moo ko tal wala courant la. non franchement nag kenn mënul xam lu ko taal parce que dañoo jékki saay rek gis saxaar bi jóg ñun ñëpp nag ñu jël suñuy bagage dem fay en tant que jigéen mais nag franchement kenn xamul nag lu ko tàkk. salaam maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar. tur bi nan la. Doudou Sall ñu gën responsable mécanicien yi nekk fii quoi. lan moo waral tey tàkk-tàkk bi fii. waaw tey dañu xëy suba teel rek ñu woo ñu ni seen booru garage bi am na seen dëkkandoo yi lakk foofu waaw ñun amuñu leneen lu ñuy def mais ñëw yem ci net quoi muy tàkk nii quoi mais xamuñu lu ko taal quoi waaw. du gaz wala courant la tamit. mais ba léegi xamuñu lu ko taal parce que dañuy ñëw rek moom balaa nga lijjanti lu ko taal jéem ko fay lakk bi ci lañ nekkoon nii quoi mais ba léegi nii xamuñu lu ko taal dañu ñëw rek au juste seen tàkk-tàkk bi ñu xam ni dëkkandoo moom bu ko dara dalee da nga koy def comme sa yëfu bopp rek nga bàyyi li ngay def yëpp comme ñun ak ñoom ñoo nekk fii yàlla def suñuy garage yi nekk fii parce que fii dëkk la boo xamante ni woon bëriwul nit. mais tey occasion la ci ñoom comme ñun mécaniciens yi nekkoon fii ñëpp def délégation ñëw jàppale leen ba yàlla def ci jàmm ba dégguñu ci dara nit ku ci gaañoo ak yooyu quoi. waaw sapeur gaaw na ñëw. non sapeur yi xaw na jiyee parce que presque bi ñu paree la ñuy doog a ñëw bi ñu paree mais comme population bi xaaruñu dañuy def ñoom it lu ñu mën rek ba ñu fekk ci leen ci yàlla dogal na bi ñuy ñëw fekk na lépp macha allah jeex na mais xëy na ñoom. am nañ ay tardement ci tali bi wala embouteillage ak affaire yooyu mais daal population bi yëpp génn nañ def ko seen yëfu bopp xam ni dëkkandoo bu lakkalee da nga war a dem fayle ko xam nga moo waral ñëpp bàyyi seen yite bàyyi seen garage yi ñëw song ko yàlla may ñu ci ndam ba kenn gaañuwu ci am na nag ay dégâts matériels parce que am na lu bëre lu ci yàqu vraiment néeg boo xamante ni dara rëccul xam nga te situation néegi boo ko gisee mu nekk braque nii mooy waral tey lakk bi demee nii quoi waaw li mu nekk braque mais dara rëccul moom ci matériel amul dara lu ci raw quoi lépp dem na mais gaañul kenn heureusement quoi. jërëjëf waaw jaajëf. asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah. yow yaa lakkale. waaw ñoo lakkale. waaw. yow tur bi noonu la. Mouhamed Barouf Ba. tey lan mooy jàpp ngeen mooy indi lakk-lakk bi dañu fay courant la wala gaz la wala. non lii du courant xam naa famille di togg ci biir la waaw parce que man maa ngi doon liggéey ci. saxaar si la seen ma jël moto bi daw waaw bi ma yegg si fii fekke gars yi waa koñ bii daal jàppale nañu wax dëgg yàlla affaire bi noonu la demee lii du courant waaw parce que néeg bi amul woon courant néeg bi affaire bi tàkk-tàkk bi fi mu jóge amul courant moom jëlul courant musul jël courant maa responsable kër gi waaw. seen kër la wala kër location la. location la waaye man maay responsable maay seeraan waaw. mais li nga yàqoo si bagage boo ko doon xayma si ñaata lay toll tey si xaalis. loolu nag moom mënuma koo xayma wax dëgg yàlla parce que sama néeg bi moom jotul lakk wax dëgg yàlla ñi lakkule samay locataire lañu affaire bi noonu la demee. mais gis nga jàpp nga ñoom li ñu lakk war na bëri. war na bëri de war naa bëri moom wax dëgg yàlla waaw wax naa bëri. min ko Kumba Juma bari min nete. Juma bari. man lu sumi ɗo galle mo. ɗo ko sumi ɗo ko cuuɗi ɓe men wondi sumi kono noon mo wonduɗa si sumirama haray on fof on sumirama a faami kono noon miɗo weltani onon ɗo fof ko honɗum waɗi somi weltani o si tawno hara ko fayɓe ɓen tunnu wonno ga on wallali min arayno min tawa ko ɓuuri ɗum ɗo hulɓinade kono mi weltani Allah weltani o yo Allah lamɗo taala o yoɓu on ko ɓuuri e moƴƴude on nani kono mi yetti Allah ɓa tawi fayɓe ɓen fof yalti hay goto sumade alhamdoulillahi rabbil alamin on jarama yéen a dégg kàddu yi mu joxe li nga xamante ne nee na am na lakkal nañ bu baax a baax li nga xamante ne mooy ay yére xale yu bare lakk na fi ak yeneen mais moom lakkalewul nag mais ñi lakkale ay dëkkandoom lañu
loolu lay wax noonu si nga xam ne mooy Pël Fuuta ok ñu dem xoolaa yéen ñi nga xamante ne ñoo gën a lakkale tamit ñoom ñoo dëkkoon si néeg. salaamaaleykum papa maa ngi lay nuyu. Ndiaye maa leen di fay. tur bi nan la. Mahmoud Baba. waaw yéen a lakkale fii. ah xaw ma kat yi parce que sama bagage yëpp ñu ngi woon ci biir sama bagage sama lalier sama valise ak sama papier yi sax moom gën a jaaxal fi mu toll waaw sama lépp lakkoon na fi man yëpp. fekk wala fekkul. non fii maa ngi nii soog a ñëw dama xëyoon di jaay maa ngi nii soog a ñëw maa ngi nii soog a ñëw. dégg nga wax jigéen ñi ñoo fi nekkoon kese wala ak xale yi kese ñoo fi nekkoon. non non man ama fi ay xale rek laa fi àndal ay xale rek laa fi àndal ay xale kese rek laa fi àndal. dañuy jàpp ne courant moo ko def wala gaz la. man xaw maa ngi soog a ñëw léegi lañ ma ko wax portable pompier bi dafa ma romb nii dégg nga waaye xam nga fa mu jëm léegi benn boy moo fa fekk dégg nga moo ne ma kaay sa néeg bi làkk na léegi moo ñëw fii di seet waaw. yow boo li nga lakkale boo war a xaymatee si koppar li muy toll. wallahi mënuma kaa xam wallahi mënuma kaa xam wallahi mënuma kaa xam. on jarama. on jarama. inde nde. Hadam Diallo. eyi. holno sunni ɗo. min annda min hari ko eggude mi ara ɗo ɗe woni balɗe joyi hanki miɗo addude bagage mi adda ɗo yon ɗum bagage hay hunde mi luttira sina komi ɓorni ɗo kom mi fof sumi min komiɗo ƴellitade ɗa tum pon on mi yi yitangue mi annda no wonire mi ala hay hunde hannde komi ɓorno ɗum ɗo piiji an ɗin fof mi addi ka buutu matala am mbuuɗi fof piiji fof mi ala coñci hannde mi ala fof mbuuɗi ɗin fof ari ɗo watti nder ga mbuuɗi ɗin hari ko 45 000 ɗo goɗɗi goo en hari hay ko muuden ngal finnolam goɗɗi goo en anda siko courant waɗi walla anda siko courant mi anda siko courant mbay har mi hettali ga miɗo hottude noon gari har ɓe jonni lan caabi hay noon ko bagage ji ɗi mi wonno e adude joni ɗum bagage mi heddora hay fus sina ko mi yeyata ko talol kon hay fus hande mi ala coñcol mi ala hay fus hande bagage muuden hay hunde ala mi ala ni suudu mi ala hay fus hande on jarama mi salmini on mi salmitama onon kay inde nde ko Mariama Sall eyi honno sumina ɗon ɗo ɗo kay ko ɗo sumi hari menen min yeehi yeeygol miɗo mari valise goto Diadiane no mari valise ije tati kanko kadi kañum e matelas e julle poore meɗen marno toon mbuuɗi kadi seeɗa eyyi kono ɗum anda ɗo sumini no anda siko gaz walla ko courant o min anda ko ɗum soni siko courant on est ce que gaz on par ce que hari min yeehi yeeygol eyyi haara e goto ala ga ko fay ɓen wonno ga eyyi ɗo feɓe kadi kese est ce que wona risque ya ɗon kay de ɗon kay mam ala de hoolare ɗo kay wala andude ko kono ɗum ɗon suumiri admiti ko nder suudu walla ko wayno sondelen keɓe alano ga minen komin waɗa ɗo ar min gandi defude fay ɓen hari itti ko japarisi min yeeyi eyyi ko goto pet wonno ɗo debbo Diano goto wonno ga woko telen to yiite ngen yuuri ka makko to kono min andale ɓaar min yeeyi yeeygol ko ni min tawru minen kadi gallem ko galle mo wona galle mo wona galle amen de ko ɗo min lowi eyyi jarama mi salmini assalamu aleykum wa rahmatullahi taala ede mon de min ko Adama Ba ko sumina ɗo kono heewi eyyi mi sumirama valise ije 4 e bagage e danki matala kañum ay télé e radio dal bagage suudu moom min sumira waaw won no mbuuɗi ala mbuuɗi ala ɗo aɗa mbuuɗino toon 85 000 eyyi ɓe walli toon ko autorité mo eyyi mi yiiɗi ɓe walli toon min salamu aleykum on nonita Fatoumata Binta waaw ko onon sumira ɗo eyyi ko minen sumiraɗo anda holno sumiri ɗum no mi anda no sumiri halla yeyi Castor mi arti mi tawi sumi ɓenni lan noon saabu on ko ni ga hella ni on iwre hono dal men famal ɓaari makko bawi goto ala ga ko fay ɓen tum men acci ga Allah waɗi pay kon hay gotum sumali mo bagage on tun sumi men handuni ke men yetti Allah ɓay pay kon hay gotum sumali ko bagage on tun no gasa arsike go kadi aroya e ɓaawo eyyi andi ko gaz waɗi walla ko courant men famal ɗon ko gasi walla ko courant se makko bawi goto ala ga ko ente tu woni ga eyyi accu ko noon fayɓe kede kede ɗo galle ɗum ɗo wona risque no hulɓinaki no hulɓini kay eyyi no hulɓini puisque ko ɗo tu wonno ga kono tawi hari o sella min accimo waali ka suudu luttuɓe yeehi marché min mi hammi Castor tawi mo danani mi yahan dépense eyyi ko meratami tawi sumi eyyi oɗo kay tawi ni o hari kan kadi o yeehi marché makko bawi goto ala ga ɓe yeehi yeeyugo luttuɓe yeehi marché ko pay koy ko min accunoga mais hino ginawrayi ɗo wonnoɓe ɗo foof galleji ɗi foof ittama nawama heddi ɗo galleji ɗi onon to won ɗo e heeɓe seeɗa kadi
ɗum ɗon kadi est ce que wona risque kadi e dow moɗon ko risque de sey fo yalti ko seeɗaɓe heddiɗo andi ɗo sawno mais yawano heɓude faabotoɓe min bonirteno kadi ɓuuri ni eyyi kono mi weltani Allah weltani julɓe Allah ɓen tawaɓe ɓen assalamu aleykum mbokku internet Mak TV Sénégal Mak TV international yéen ko gisandoo si li nga xamante ne mooy image yi ñu indil nii ñoom ñi nga xam ne ñoo lakkale fii si ginnaaw raay am na ay waxtaan yu ñu sëkk ak ñoom mais boo xoolee seen i olof demeewul noonu moo tax lépp dañ koy bëri fii si li nga xamante mooy seen làkk mooy ay profité lañ ay étranger lañ mais ñoom ñu ngi ñaan dimbal pour état bi dimbal leen jàppal leen ci ñu ngi si woo surtout ku mel ne Babacar Mbengue nga xam ne mooy meeru ginnaaw raay ñu ngi ko si woo bu baax pour mu dimbal leen te yàlla tax jàppal leen li nga xamante mooy li ñu lakkale fii yaa beaucoup de bagages yoo lakkale nañ ko ak ay seen i yére ak seen i néeg actuellement ñu ngi si jaax na lool ak tiitaange gu méttee seen guddi tey gi dina guddi goo xam dootuñu ko fàtte si àdduna parce que nag guddi goo xamante ne duñu am fu ñu fanaan duñu am fu ñu nekk ñu ngi woo autorité yi pour ñëw dimbal leen jàppal leen jërë ngeen jëf naa leen ko bëgg am xibaar bu wóor te leer te wóor dem leen nga xool Mak TV international Mak TV Sénégal jërë ngeen jëf merci beaucoup